Salaamaaleykum sama gaay yi maa ngi nuyuwaat ñëpp di jaar bu baax a baax di jaajëfal gaay yëpp di leen fàttali yéen a ngi seen biir canal Amzo TV officiel ñu ngi si jaajëfal gaay yëpp ñëwaat ak yéen si beneen astuce rek nag ngay retrouver sa mot de passe oublié sa mot de passe TikTok nga oublié nga bàyyi ko nga bëgg a récupérer compte bi su ko defee dañuy dem ñu ngi suñu TikTok nii boo xoolee waaw ñu ngi suñu TikTok nii dañuy ñëw fii si 3 tomes yi nii. ñëwee si 3 tomes bi nii c'est facile ngeen déviler ni beeg si suuf compte bi nga xamante ne si ne da nga fàtte mot de passe nga bëgg a amaat compte bi nga ñëw changer le compte nga aussi nga ñëw ajouter un compte duggee ajouter un compte nga ñëw fii suuf ajouter ne da nga fàtte mot de passe bi oublié su ko defee automatiquement da ngay ñëw fi utiliser email wala numéro téléphone. alors boo ñëwee fii dina la ni soit nga jël ab so téléphone bi da nga pour nga envoyer si code nga amaat sa compte boobu daa possible nga jël numéro bi nga def ça taper le numéro de téléphone envoyer le code à quelques secondes nous renvoyer une code généralement c'est facile quoi day dugg automatiquement code bi la ko envoyé code bi lay dugg automatiquement dafay rediriger ñëwaat sa compte c'est facile quoi boo xoolee day automatiquement day ñëwaat sa compte bi nga xamante ne si ne moom nga perdre mot de passe bi c'est facile day rediriger ñëw directement quoi. daal lan la indiloon seen biir canal Amzo TV officiel di leen si jaajëfal gaa yëpp di fàttali ko abonné gul tamit nga abonné te bés cloche de notification yi pour ngeen bañ ci raté suñu yeneen i vidéo